dañ cee wax ba doy. ci Jolof gi nga xam ni jël nga leen yëpp dugal sa cabinet. mu nekk Njaay sama ay rakk la. waaw sa ay rakk ak say mag ak samay cousin. waaw loolu la ñuy wax n'est-ce pas. tout à fait. jërëjëf amul kenn ci ñoom ku ma bokkal ba xam la bokk ma xam ne yow bokk nañ yow laa gën a bokkal ko ñoom xëy na daa mel ni tey rek su ma signé woon ak convention ak Sénégal 7 ñu ne frère am la jox convention bu mu la bett de te pourtant Sénégal 7 day def liggéey bu mucc ayib xam nga la moo xew ñun ni ñu recruter nii ñoom président Bassirou Diomaye Faye ak le premier ministre Ousmane Sonko recruter ba dal ci des talents exceptionnels comme ñoom Serigne Gueye Diop ak ñoom. mais coïncidence bi dafa yéeme aussi. non waaw non déglu rek. waaw Sénégal nag moom yow xam nga ne nag boo fi génnee Ndiaye Sénégal jeex. waaw Sénégal Ndiaye la sant nag moom. kon xam nga dama lay jox benn exemple benn par benn. sama directeur de cabinet Modou Ndiaye la tudd ñu koy wax préfet. nekk administrateur civil hiérarchie A. tout à fait. nekk jaar ministre de l'intérieur. alors na fa cellule passation de marché ainsi de nekk adjoint gouverneur de Dakar. walbati ku nekk préfet de Saint-Louis. ñu dàq ko fa parce que dañ ko doon soupçonné ne ci ñi jege woon Aly Ngouille la mooy bi Aly Ngouille génnee ci ne day nekk candidat. ñu dàq ko illégalement man xaw ma ko woon comme ñëpp rek dégg tur benn yoon lañ ma sa tase ci wàcc kaamil man ma fal di wut ñu tànn ma may wut directeur de cabinet di wut staff pour le cabinet ñu recommandé ma ko benn yoon bi ma ko gisee jot CV wam bi ma koy gisaat dama ko recruter Modou Ndiaye la tudd Jolof la dëkk nag dëkk bu ñuy wax Ngap xëy na bokk nañ. Seter xaw ma Seter. maa ngi ñëw bàyyi ma jeexal Modou Ndiaye mais waaw. non loolu leer na Mamadou li nga ci expliqué la. boo ko la question nag mooy ndax. waaw mën na comme di waa léegi nag man su may wut directeur de cabinet bu xarañ lool macha allah yàlla def ma am ko mu remplir critères yi. dëkk Jolof. le plus nag mu dëkk Jolof. man maa teewal Jolof ci yeneen activité waaye yow dama koy jël ba jëlaatoo ko. d'accord assumé ko nag. ñu ne Cheikh Ibrahima Ndiaye Lamp Cheikh Ibrahima Ndiaye sama secrétaire général laa doon waxtaanal mu ngi tudd Serigne Ahmadou Bamba Sy di waxu Sen'Ter profil parce que dañ doon wut ay profil xool nañu ci parti xool nañu fi ñu xam yépp ñiy wax profil moom xam na ko parce que moom centralien la Pont et Chaussée la génne Cheikh Ibrahima Ndiaye génne Pont et Chaussée mu nekk directeur chef de service réseau Marseille SNCF liggéey projet Grand Sud ma xam ne li ma ba pare xam TER bi nag xam modèlu Maroc di enseigner ci école Maroc nommé naa ko 2 mois après laa ko teg bët. léegi ci bokkuñu dara moom d'ailleurs sax nee nañ ma ay waajuram jàmbur lañ jógee xaw ma Saalum. ñëw Jolof ok. mais xaw ma ko woon nii Dadan nii Dev. jëlaatal keneen Tahir Ndiaye. déedéet du jeex. non si. Tahir Ndiaye moo fi nekk ñu koy continuer. Tahir Ndiaye fi ñuy waxee yow nii mosuma koo teg bët. ki ñu nommé PCA 2AS. Moncap la bokk waaw Moncap ñoo ma ko recommandé ma xool CV wam xool entretien moo nekkoon directeur Sky Mali dafa retraité ñëw nekk consultant international ci transport aérien mënoon na sax nekk directeur Air Sénégal wala directeur leneen muy def ay participation yu am solo ci projet bi Pastef doyen Tahir Ndiaye Sédhiou la dëkk ki ñu nommé PCA ANACIM Njoogu Ndiaye démb laa koy tooraat teg bët bi ñu clôturer séminaire bi mu ngi dëkk ci région de Kaolack en tout cas dëkk bu ñuy wax Mbadakhoune bokk Pastef Mbadakhoune
bokk Moncap. Alaaji Malick ñu dem ci nekk ANACIM di retraité ren. ok léegi. jeexagul de non mais xam nga lu tax parce que li ngay wax nii non jeexagul mais nañ ko yemale foofu. parce que dama bëgg ñu ñëm ci leneen et rapidement.